أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صل صلاة تملأ السماء والأرض يا من قاد لي نماء مع سلام يرتقي للعرش ويملأ الكرسي يا ذا الفرش ويدخلنا البسر في قلب النبي سرور كل أقرب وأجنبي. يا ربنا صل صلاة فائقة كل صلاة برئيس لائقة مع سلام لا يجاري سلام على وسيلتي لك الماهي المرم. يا ربنا صل صلاة شاملة للصلوات كلهن كاملة مع سلام لا يزال نامية ما يضرني جهتي حامية. يا ربنا صل صلاة جامعة كل صلاة ذات قهر خامعة مع سلام نوره لا ينقطع على الذي به أزاي منقطع. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في نورك من الأنوار القدسية صلاة دائمة بدوام ذاتك. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki julli yi mbokki taalibe yi moo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baru ak te di leen baal ak. dellusiwaat nan fii ak yéen ci jotaay bi leen di amal fii ci liggéeyal Cheikh Ibra TV nu fas yéene di kàpp tey ci njàngale moom solo li nga xam naan jàngale ak waxtaan bokkut noonu dañoo fas yéene jàngale. waxtaan mooy loo xam ne cay nopp lay kii mën naa neex lool waaye cay nopp lay dugg jàllat dem, waaye ñun dañoo bëgg wax loo xam ne day des ci xol ruugi capté ko mën a nekk loo xam ne jaam bi day jariñ, ndax bu mu sañoon ñëpp tey bu ñu joxoon àjjana tey ñëpp ay dugg àjjana, moo xam ki ñu bëgg la wala ki jàpp ne dañoo noonu ñëpp suñu yoroon àjjana tey ñëpp ay dugg. su ma sañoon benn doomu aadama du am dara lu ko jëf. moo tax lépp li nga xam ne moo leen mën a jariñ nag moo leen mën a musal muy asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax nu indi ko ngir mu nekk seen jariñ. Seydina Abubakar Siddiq ndane ni ndox mu sedd tey jii mën a seerale ndox mu sedd tey boo maroon naan ndox mu sedd wala nga fekkoon xal yu tàng jëpp nga sotti ci ndox mu sedd gis na muy sedde, nee na nu ko raw la salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di def ay bàkkaar. ni ndox mën a serale aw sawara nu ko raw la salaatu ala nabi mel ci ay bàkkaar. mbokk yi maanaam bu tijjee rek ci suñ borom yi nga xam ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. mbokk yi jëf joo xam ne sunu borom subhanahu wa taala mu màgg mi sunu borom mi nga xam ne moom méngoo rek ci turin koy misaal rek boo xooloon ci nga xam ne jëm ci buur bu tedd la donte mosoo ko gis yow, waaye na ko sa xol di gis, ndax allahu nuuru samaawaati wal ardi, yàlla mooy leeru asamaan ak suuf. yàlla ma nga ne mooy allahu rahmaanu salaamu muminu azizu quddus wali muhayminu maliku maliku saburu muntaxim adilu muqaddimu mu aqiru hakam hafizu mubdiu raqibu nuuru bar afuwu majidu majidu muqtadir rahimu basitu rahufu zahiru batinu qayyimu xawiyu xaadiru xaniyu muxni mutaxali waajidu xasibu muxsi hayyu muxyi waahidu awalu baahin xaqu baahisu sahid badiu baariu musawiru muhid samiu fattahu basiru samadu xabiru xaabidu xamidu ahadu rasidu muxsitu hakimu rafiu muizzu xaafidu muzillu maanihu latifu razzahu wadudu naafihu mujibu xaalihu matinu jaamihu shakuru wahabu xafuru xafar azimu zil jalali wal ikrami dar hadi kabiru mutakabbirun jalil karimu tawwabu alin walil wakil alimu waasi wa halimu xëhër mumitu waarisu muqitu jabbar. mbokk suñ borom moo nga xam ne asmaullahi alxusna muy 99 tur yi ñëw ci alquranul karim. tawreet am na tur yi ca ñëwoon, injil zabur furxaan am na tur yoo xam ne malaayika yi ñoo ko xam, am na ci yoo xam ne yenn ci xaarifuna billahi ñoo ko xam, am na ci benn boo xam ne xaarif yi rek ak yonte yi ñoo ko xam muy ismullahil azam. mbokk yi suñ borom mu tedd boobu noonu ma doon woo ay turam fii léegi day melokaanam, moo wax ne man yàlla julli naa ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. kon yéen ñi gëm na ngeen julli ci moom te sëlmal. mbokk yi julli gi yàlla nag moom rek moo xam nam koy defe. julli gi malaayika yi it yàlla képp a ko xam,
léegi nag yàlla nee na kon yéen ñi gëm nag julli leen te sëlmal ci yéen sansam kon képp ku gëm yàlla dugg nga ci biir baatu maam képp kuy julli ci yéen bi sansam bokk nga ci gëm yàlla yéen sansam ne woon na bokk na ci li ñuy xamee diine nit ki ndax nee na képp koo xam ne du julli ci man rek amul diine ñu ne kon li nga xamee xaarif yi ne diine nit ki des na ci xame saxoo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ndax baatu amanu la wax la jëfandikoo yaa ayyuhal lazina amanu boo ko jëlee boo ko xaddatee dafay tolloog 99 kon asmaa'ullaahi al-husnaa yooyu ma doon lim yëpp duggaat na ci biir amanu kon képp kuy julli ci yonent sallam rek na la wóor ne bokk nga ci ñi nga xam dañoo gëm yàlla na julli leen te sëlmal ñun ni ñuy jullee mooy ni ne ko nitu yàlla yi indee ak ni ko yonent sallam indilee boppam muy salaatu Ibrahim moom la nitu yàlla yi sukkandiku bay def tëgg ay salaatu yoo xam ne da ngay dégg ñaa wa ala alihi wa sahbihi léeg-léeg yem ci wala wa ala alihi waaw ndax yàlla mu jullee yonent sallam moom jullee ba ko saaba yi laajee ni ñu jullee ci la indee salaatu Ibrahim te wa ala alihi la fa indi waaye boo indee wa ala alihi wa sahbihi ci yeneen salaatu yi day gën a mat waaw mbokk yi kon salaatu ànd bi ngoogu julli gi yàlla ci jaam bi nag moom rek moo ko xam ne ma koy wax moo toll dama naan moo gën jaamu yàlla yonent yi ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax jëfi yàlla la mbokk yi boo demee téere bi ñu afdalu salawaat fi salaati ala xayri saara dafa xam ne boo waxee sallallahu ala muhammad sunu borom ubbil la fa juróom-ñaar fukki bunti yërmande kon li nga ciy dégge mooy julli gi yàlla ci jaam bi mooy da koy jéggal ay bàkkaaram di ko yëkkatil ay darajaam di ko ci faral ay ñaaw téefam di ko tabaxal ay ñindi ci àjjana mbokk yi na am na fu mu wax ne ci afdalu salawaat salaatu yi fa ñëw la ne ku julli benn yoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom dana ko boole juróom-ñaar ci junniy malayka yi koy jéggalul ay bàkkaaram mbokk yi loolu ak Seydina Jibril nekk na loo xam ne lu kawe la mu ne man salla alayhi sallat alayhi al malaikatu ma daam yusalli alayhi fal yuxallil inda zalika aw bi kasir mu ne képp koo xam ne ngaa saxal di julli ci man képp koo xam ne ngaa julli ci man moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na malaaka yi dinañ julli ci yow waaw moo xam na ngay baril wala ngay niiwal nga saxoo di julli julli saasam ak julli goo xam ne wala ay julli yow na koy julli donte sax lim bi koy def bariwul wala mu bari nee na la wóor ne sunu borom subhaanahu wa taala dana digal malaayka yi ñu jéggulul di julli ci yow ñoom malaayka yi moo xam dafa bari wala dafa néew yéen sax nee na wa qaala sallallahu alayhi wa sallam bi hasbil mar'i min al buxli an uzkara indahu wala yusalli alayhi nee na ki xam ne ni muy misaale maanaam ab nay ku nay nee mooy ko xam dañ maa tudd fa moom te jullit ci man moom sallallahu alayhi wa sallam kon fu tuddee yéen saa jullil ci moom su noddee ba noppi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foo déggee turam rek neel sallallahu alayhi wa sallam wa qaala sallallahu alayhi wa sallam aksiru salaata alayhi yawmal jumaati nee na ngeen di bari loo leen di julli ci man ci bisub aljuma mbokk yi ngeen di bari loo leen di julli ci man ci bisu aljuma mu ne wa qaala sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya min ummati kutiba lahu asru hasanaatin képp ku julli ci man rek ci sama xeet wi ñu bindal ko fukki rafet fukki xasanaat ba pare faral ko ca nag fukki ñaawteef mbokk yi te fukk fa yàlla nag mbokk yi du luñ mën a misaal maanaam misaal la ngir yéen saa ko ngir bëgg jaam bi mën a dégg mu war ko wax lu dugg ci boppam boo dégloo Serigne Samba radiyallahu anhu da ngay dégg la muy laaj ko dara wala nga xam daan ne loolu du dugg seen bopp loolu mënta dugg seen bopp mbokk yi maanaam fukk fa suñ borom yàlla amul lim amul temps amul espace amul fa yàlla ci ñun la waaye amul fa yàlla barsàq rek boo fa demee daanaka loolu amu fa waxuma laa nag suñ borom bi sàkk lépp mbokki taalibe bi ay milliards njéggal la ay milliards daraja la
ay junni kër la ci àjjana yoo xam ne man nga caa dëkkal mboolem sa sopp ba dëkkal sa ñoo xam ne xamoon leen ci àdduna ku la sopp bokki daal di loolu mooy misaalum sunu borom subhanahu wa taala wa qaala sallallahu alayhi wa sallam man qaala hiina yasma'u al-aadhaana wal iqaamata allahumma rabba haadihi da'wati naafihati was salaati qaa'imati aati muhammad al wasila wal fadila wab'athhu maqaaman mahmuuda nee na képp koo xam ne danoo nodd ba noppi bi nga déggee nodd gi ba daaneel ne laa ilaha illallah nee na nga daal di wax ne allahumma rabba haadihi da'wati naafihati was salaati al qaa'imati aati muhammad al wasila wal fadila wab'athhu maqaaman mahmuuda yéen bi sallam nee na danaa la rammu nee na waaw nee na danaa la rammu man yéen bi sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yi nan ci bàyyi xel baax a baax mu ne man salla alayhi fi kitaabin lam tazalil malaikatu tusalli alayhi ma dama ismi fi zalika kitab nee na amul kenn koo xam ne ngaa julli sa ab ngaa julli ci ab téere maanaam comme téere boo xam ne dañ caa julli ci man ka ko bind li fekk sama tur woo ma ca téere booba nee na malaayika yi di ko jéggul mbokk yi kon julli ci yoon sallam am na wàccuwaay bu kawee kawe boo xam ne ñun ñëpp waroon ci góorgóorlu tey na ñu fas yéene indi salaatu gu am solo indi lu am solo loo xam ne képp ku ko taxoo doy na sëkk tuyaaba donte benn yoon ngay wax ci sakk dundu sax yonent bi sallam dana saa yoo waxee jazallahu anna sayyidana muhammadan sallallahu alayhi wa sallam ma huwa ahlu nee na su ko ab jaam waxee sunu borom dafay digal juróom-ñaar fukki malaaka am ñu ne juróom-ñaar fukki junniy malaayika waaye am na ñoom juróom-ñaar fukki malaayika juróom-ñaar fukki bindkat lay wax malaaka yoo xam ne bind ay yiw rek tuyaabay nit moo leen tax a jóg nee na ñu ko bind junniy suba ba sonn danoon ko bind junniy suba ba sonn te yiw wi du jeex mbokk yi kon julli la gu am solo gu mat a taqool te yomb na lool nit ki mën na ko def ab lim jazallahu anna sayyidana muhammadan sallallahu alayhi wa sallam mooy da ngay ñaan yàlla mu fay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam yellool loolu lay firi yaa ngi ñaan yàlla fayal ko fay ko moom xam ne yàlla rek moom ak payam yàlla nag payam nag xam na la yella ci nu war ko fay nag ko yàlla fayal kon loola kenn xamul yool bi fu mu toll kenn xamul yiw yi fu mu toll kenn xamul dayo bi fu mu toll kon nañ ci gën a góorgóorluwaat te gën a jàppaat ci asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam te xam ne buñ ko jàppee foom ci bëgg àggari dinañ ko àgg dinañ fa àgg asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu